moo tax mu ne wasaat yàlla na nga wasaat na nga seedaloo lii ñal ma ak dëxëra diirub jamono diirub jamono nanga ma seedaloo na yow yàlla nanga ma seedaloo bi xam din cantug làmmañ wa sukóor ak cantug cër wa biri dan ak ngërëm bikk ci yow waxan ka ak walis lu dul yow yaa sa kuur yow mi santaakoon bi te yeyoo ak cant mu ne ko xabilta lii min asasin li bal sasi mun na bihan fii saaka xamala si mu ne yow yàlla xabilta nangul nga lii ñal ma min asasin li ko tàmbalee asas li bal sasi ñal bal sasi waaye nag mun na bihan yaa ngi ma yee xamal ma ko fii saaka loolee te muy nangu googee yaa ngi ma ko xamal xaama lasasi xaama lasas mu ne yaa xayra man lahu tawajjahal faqir wa xayra man bihi ta annasal xaqir mu ne yaa xayra man yow yàlla woo naa la yow ngën ci koo xam ne tawajjaha dana jëmale lahoo jëm ca moom alfaqir aji xaajoo ji wa xayra man yaay ngën ci koo xam ne ta annasa dana wittiloo bii ci moom alxaqir aji xeebu ji mu ne ax nayte nii yow yàlla doy luloo nga ma bikka ci yow xanil arbaa bi may wëlis beneen borom yow rek yaay sama borom doy nga ma sakk yow rek lay aajoo jëm ci yow yow yaay ki nga xam ne lu may xeebu yaa may jox li ma bëgg lépp yow yàlla ax nayte nii doy luloo nga ma bikka ci sa kattan bikka ci yow xanil arbaa bi wëlis may wut beneen buur maanaam daal yàlla rek kay mooy sama buur waaye nag ba tey doylu loo nga ma wa bi muhammadin may jaaree ci yonente yàlla muhammad xanil asbaab yi wëllis beneen sabab bu dul yonente yàlla muhammad moo tax mu ne sëlli yàlla nga dool xul wasalim ta nga dooli wëli san ma daan tuli sax ba foofu ali ci yonente bi ali ànd ko waa këram ña ak wal munta mi mboolem way askonoo illahi jëm ci yonente bi salaay salaam mu ne min sox bi salaatu goog na ñëw min sox bi ca laala moom ay sahabaam la sahabaam yépp salaatu gi na ñëw ba ci ñoom wataabeena ak way topp ñëpp xob ba daan ñi nga xam ne jaamoos nañ la li yow mi ka ngir sa bis ba alasimi bay aji màgg yaa man yow yàlla mi nga xam ne xob bi daa jaamoos nañ la mu ne ko anastani bikka ma alkitaabi wa habdika nuuri bila itaabi mu ne anastani yow yàlla nanga ma wettililoo bikka ci yow ma alkitaabi ànd koog sa téere bii di alquran wa abdika ànd koog sa jaam bii nga xam ne a nuuri mooy leer bila itaabi waaye nag ci lu benn ya dàng du ci topp lakka yow kott ñeel na la su ko ree samay cant ilal jinaani bakki rek may tàbbal jana tawa atabta teeyal nga lii ñeel ma man Seexul Xadim a naf sa bakkan ba kal janaani ni ki xol ba sama bakkan ak sama xol yëpp teeyal nga leen mu ne ko yaa xayra man woo naa la yow yàlla yow mi nga xam ne yaay ngën ci koo xam ne tam dadu dana tàllal yëddu ak loxo ilayhi jëmee ci moom moo tax mu ne ko woo naa la yaa xayra man yow yàlla woo naa la yow ngën ci koo xam ne tam dadu dana tàllal yëddu loxo ilayhi jëmee ci moom mu ne ko nag in xaada woomatu coobare lii ñëw ci man Sëñ Tuubaa lii ñeel man Sëñ Tuubaa min ka mu bàyyi koo ci yow lan al afiyadu la gën a jëriñe la ëpp jëriñ lii jinaani ba rek may tàbbi aljana yaasal araadi woo naa la yow mi borom suufi juróom-ñaar yëpp was samaawaati ak asamaani juróom-ñaar yëpp alxolaa yi da way kawe yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo ñen na la alxalqu mbindeef yi maan mboolem seen waaye yaa man yow yaay ki nga xam ne xalaa kawe nga moo tax mu ne ko sëlli na nga dolli xéwal salaatun dolli xéwal yow yàlla bi salaamin bu ànd ko sa dolli wóolu tuuf fa su goo xam ne wëttoos nga ko waaye nag bu saaratan na doon ay mbégte yoo xam ne misaalam laa tulfasu dee su ko wax laa tulfasu kenn du ko tudd ci làmmañ mu ne naw na ko déng ala nabi ka ci kaw kii nga xam ne mooy ki nga xam ne yaay ki ko solo ar rasuli mooy sa ndaw li nga yónni xabdika mooy sa jaam bi nga nangul ak njaamam afdali man mooy ki ngën ci képp koo xam ne xaada wommatu na ileeki jëm ci yow jundukaat ci say soldaar ya Seydina kooku mooy sunu sang maa bu leen turam mooy Muhammad wal ali salaatu na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci àddina wal ma ali ak delluwaay bi tamit ëllëg yëpp la